Assalamu alaikum alla chamba bokk ci comitato un passo alla volta soo xoolee fii nii Italie soo fi nekkee jigéen sa situation day xaw a metti ndax par exemple da ngay dox di ngay gis ay nit soprattutto ai vecchi ñu lay klaxonné naan la ciao bella wala ñu naan la dove vai. Benn bis mi è anche capitato ai policier ci boppam fekk ma may dox samay dox in piena giornata ñu taxaw loola naan ciao bella dove vai ak yooyu te non capisco perché solo noi dobbiamo avere questo certo approccio o perché dobbiamo essere viste in un certo senso come delle puttane, proprio uso la parola anche se è abbastanza dura. Un altro episodio che ho vissuto quando ero un po' più giovane era con mia mamma che era incinta di 7 mesi. È arrivato un vecchio con il bastone letteralmente e ci ha provato e mia mamma, cioè, vedi il pancione di 7 mesi e l'unica cosa che fai è ti viene voglia di reagire, hai reagito e cioè, ha anche rischiato di farsi denunciare quando la colpa non era sua perché è stata aggredita, però nessuno ne parla, poi la gente dicono ah è un signore, è un vecchio, cioè non c'entra, se fai qualcosa di sbagliato poi cioè, la gente non sta neanche dall'altra parte giusta, ma non dicono no, è vecchio, e invece l'altra persona perché non deve reagire perché è di colore, cioè è una cosa vergognosa, una persona incinta, vedi la pancia e reagisci in un certo modo, è assurdo. Salam alaikum, Allama mi fai, è membro del comitato Un Passo alla Volta. Allacciandomi a quello che ha detto Ciamba, è come quando, ad esempio, tu ti vesti in un certo modo, no? Perché secondo me poi bisogna anche sfatare sta cosa del se ti vesti un po' scollata o se metti cose corte, per forza sei una troia che dei ghiaiu. Non è assolutamente così. Io penso che ogni donna ha il diritto di vestirsi come vuole e purtroppo noi in primis, noi africane, quando ci vestiamo in un certo modo, qualsiasi esso sia, tipo non so, tu vuoi metterti anche una gonnellina corta, che sia in discoteca, che sia anche semplicemente esci con i pantaloncini fuori di casa, ti stanno lì e ti fanno, cioè, non so, delle moine, oppure ti mettono tipo a dirti quanto vuoi, guarda come sei bella, guardati col te, cioè nel senso, alla fine comunque, e poi quando tipo arrivi a denunciare il fatto ti dicono pure, ma comunque bisogna, tipo a me è successo a scuola, una mia compagna nera si era vestita in un modo un pochino provocante e quando è stata, diciamo, presa di mira da alcuni ragazzi, quando era in classe e lo stava raccontando, la prof fa, ma tu non sei vestita in modo decoroso. Non è vero, perché comunque alla fine non c'entra niente, non è che in base a come ti vesti devi essere trattata in un certo modo o viceversa, cioè non c'entra niente, una persona va rispettata indipendentemente da come si veste. Purtroppo noi in primis ci trattano peggio se sei nera perché pensano che noi siamo delle puttane che degli ghiai, quando in realtà non è così. Ma è grave soprattutto il fatto che sia stato un professore a dire una cosa del Sì, genere. esatto, ma ci sono anche, diciamolo, ci sono anche professori che ci provano con le ragazze, cioè nel senso, questo vorrei anche dirlo. Ciao a tutti, sono Neha, mi presento, sono un membro di Un Passo alla Volta. Allacciandomi a quello che hanno detto prima le mie compagne, è assolutamente vero, perché è una cosa molto frequente questa cosa, che non puoi, ma anche normalmente, io per esempio un po' di tempo fa andavo a lavorare, jogging bëgg na farax moom laay sol dem liggéey te terewul oto yi dañ lay klaxonné di la laaj foo jëm, di la laaj sa numéro, di la laaj noo tudd, di la laaj quanto vuoi per esempio, pensando che sei una puttana semplicemente. Non voglio dirlo perché sembra, cioè, che prendo di mira certe persone, ma dañuy yaakaar ne sei nigériana, comme nigérian yi dañuy def, non tutte lo fanno ovviamente, mais ñu si bëri tamit noonu la ñuy def parce que dañ leen di gis carrément, dañ lay laaj se conosci un posto dove ci sono tanti paa yoo xam ne dañuy joxe xaalis, dañoo baax affaire yooyu noonu. Io ultimamente ho conosciuto tante persone che ñoom praticamente dañuy mbaraan paa yi nekk fii nii in Italia parce que bëri na fi ñoo xam ne dañ lay jox xaalis, dañ lay jox lu la neex, dañ lay fayal sa appartement, dañ lay defal shopping, di la jëndal loo lekk, di la jëndal loo naan, di tutto. Te même pas sa nga def leen dara, neanche un bacio, neanche sesso, qualsiasi cosa, te terewul lu nekk mën nañ la ko offrire. Loolu nag dafay bëri. Non so voi, però man moom questa esperienza l'ho avuta tante volte. Non è vero, perché io conosco una ragazza che anche lei, il suo professore lo faceva, nel senso che non andavano a letto né niente, ma vedeva, non so, quasi come pena, non so, oppure attrazione, non so, della ragazza come è fatta,
E come professore lui gli faceva di tutto, dell'appartamento, dico, del agliere, e addirittura anche favoritismi, quindi non si andava, cioè andavano in classe e non so, entrava alle 9 e neanche giustificava, faceva quello che voleva, cioè era una realtà assurda, perché poi è brutto dire, ma anche la persona bianca dice ma fa soltanto perché è nera e ci vedono anche male, e quindi la cosa più triste è quella, secondo me. Assalamu alaikum, maa ngi tudd Maguette Gueye, bokk ci Un Passo alla Volta. Ascoltando il parere che hanno detto le ragazze, ñi ngi wax paaru tubaab yi genre mais tamit suñu mbokku africain yi tamit am nañ ci tokk melokaan, perché io quando facevo la commessa e spesso facevo apertura alle 5:30 di mattina, già ero fuori a prendere il pullman. Mais di nga gis ay pa ay nigériani, ghanesi, sénégalais tamit xam nga ñu lay klaxonné naan la soxna si foo jëm kay ma yóbbaale la doo ma jox sa numéro xam nga te surtout ay mag ñoo ci raw te am na ñoo xamante ni seen nu ko mën a waxee koo xamante da ngay tim sa moroomu doom wala sa moroomu jeeg ba di ko wax yenn yi yow war nga koo rus, mais secondo me tubaab beeg africain beeg américain beeg yëpp cioè è la mentalità dell'essere umano che deve essere cambiata, che è sbagliato secondo me. Infatti è la donna in generale che subisce certe Esatto. cose nella società, magari quando sei nera in Italia Dice, può darsi che esatto è un po' più accentuato, però è una condizione che puoi vivere anche in altri paesi e purtroppo è così. Sì, magari il trattamento è diverso, perché secondo me magari un senegalese, cioè, il balmaticato, quindi delle Dohan, cerca soltanto di Dohan, non so, nel senso viene lì, fa un po' di apprezzamenti normali, cioè a me è capitato, vengono lì, vuoi in passaggio, così, ma non è che vanno oltre, non è che ti prendono per puttana. Magari invece un italiano la prima cosa che pensa è questa qua la porta a letto, capito? Quindi secondo me sì, è vero, Gori e poi è su categogo, però dipende poi, cioè se il trattamento è diverso secondo me. Assolutamente. Secondo me la cosa migliore da fare è sempre cercare di non generalizzare le cose, Assolutamente. qualsiasi cosa sia. maanaam ci wàllu racisme bi wàllu góor ñi ba ñi nga xam ne ñi ogni volta dañuy ñëw di la doxaan parce que nekkul góor bu la approché rek tout le temps c'est parce que daf la bëgg doxaan wala daf la nob wala dafa am na ñuy wut si yow, mais parfois tamit mën na nekk juste que da la bëgg def xarit wala daf la donkoo neex ma solo per amicizia neanche oppure per conoscenza wala sa compagnie rek moo ko neex mais pas forcément dafa ñëw pour bëgg laa doxaan. Come per esempio nekkul tubaab yëpp dañoo sono tutti razzisti. No, assolutamente. Nekkul noir yëpp ay puttane, nekkul nigérian yëpp ay puttane lañ. Am nañ si ñoo xam ne tamit dañuy dem daan seen doole. Comme ñun sénégalais yi tamit am na si ñoo xam ne man xam naa si ñu bëri en pagaille ñoo xam ne ñoom tamit ci ñaxu paayu tubaab yi rek dañuy dund. di leen di mbaraan ñu leen di fayal seen appartement ñoo xam ne dañoo am sax ay doom mais dañuy may patt bi rek te bañuy généraliser ku nekk mandu nekk sa yoon di def li ngay def man pour man loolu mooy cioè l'errore più banale che si possa commettere mooy generalizzare il tutto. È vero, a volte esistono certi casi, quindi quei casi devono essere anche risaltati in modo da poterne parlare, aprire. Parce que loolu tamit anche a me fa male che parfois di nga bëgg denunciare benn fatto mais danga naan in questa mentalità in cui viviamo tutti boo dem di ko denunciare tamit è banale dañ naan è banale li ngay def ni lu ñàkk fayda la comprendre dangay dem wax ko sa yaay mu naan la man dal na ma wax ko sama yaay ma ne ko man di xaw ma la moo ma daal xaw ma li may solo la moo si nekk la moo nekk si man dafa am lu tax si man wala lu nekk si man danaan la dangay moytu ni ngay solo rek dangay moytu cat ak làmmiñ rek wax naa leen bàyyi leen ni ngeen di solo alors que du sa faute yow yaa mel noonu loolu mooy énergie bi ngay dégager yow noonu nga mel mënoo si dara. Salaamaaleykum man maa ngi tudd Moussa Ndiaye maa ngi bokk si Un Passo alla Volta donc dama bëgg a ñëw si li ñu doon wax sànq quoi si li xale jigéen di wax wàllu solo yi buñ génnee dañuy sol ay affaire yoo xam dañu leen di woor di leen dëkkal fu ñu dëkkul quoi parce que li ñu sol moo tax man sama gis-gis laa jàpp bokk si côté religion wala côté suñu culture suñu mag yi ak l'islam am na lu côté lu ñu bindal par exemple lu ñu wax ñu ne ku jigéen gi noonu la war a solo quoi man sama gis ñun buñ fekk noonu lañ topp ñu solo comme nu ñu ko waxee noonu peut-être ku génn mun nañ la bañ a wax bu dëkkal la foo dëkkul quoi si gàttal
man noonu laa ko gisee. mais yow soo xoolee France par exemple semaine bii li fa xew mooy nit ñi muuru wala dara yow munoo muuru par exemple donc yow soo fekkee sol nga yëre doo dañ la koy limité solo yëre ñu ne la yow sew na puttaana léegi nag jigéen ñi on va se comporter comment. si mais yow par exemple problème bi xam fa lay commencé bi nga bul xool français yow xam nga France am culture am yow nga am sa culture. mais yow tey boo nekkoon biir États-Unis Las Vegas yow sa culture ak sa valeur yi ñu inculpé si yow. yow chaque jour da nga def sa xel ne man valeur boobu moom laay doxee ak fu mu mën a nekk. musulman bi lii la moo tegal moom laay def quoi man tamit sama culture li la ñoom seen culture la ñuy def. am day tubaab doo gis mu ko Sénégal mu ñëw peut-être lu raar lay nekk mu sol lu benn marinière tak ay musóoram affaire di dox bu ñëwee Sénégal pantalon lay sol li muy sol fi moom lay sol foofu. ma ne ba léegi sax man du ma jugé nit si affaire boobu quoi parce que nit ku nekk nit doo ko jugé si li muy sol. parce que nit ku nekk mun na sol fii tey lu ko neex bu génnee def loo xamante ni mooy loolu mais nag ba may wax juste rek li ñu tegal quoi parce que yàlla nekkul question day bind ni par hasard quoi tey bu waxee ne jigéen warul sol pantalon exemple wala mun a jigéen warul sol lu passé fii nii am na benn motif bu tax mu wax ko peut-être li ko ñu taxoon mu wax ko bien avant ñun ñuy ñëw peut-être si foofu la ñu egsi nii quoi moo tax tey ñu ngi koy sol ñu leen di dëkkal fa leen dëkkul ci exemple quoi sama gis-gis man. Mega ballo, ma sinceramente non c'entra niente perché quando vai in Senegal, io sono andata in Senegal per esempio, non è che gli scali bugi che soltai basano bar, ñu top ko di corne wala di wax ak moom wala chi non c'entra niente. Cioè questo è brutto da dire, secondo me è questione magari anche non andiamo anche sul vestirsi, magari è anche questione di forme, perché a volte comunque cioè quando una ragazza è più messa bene, tipo non so, tai bas, jongoma brava, lan la ñu naan xool xale bu jigéen bi xoolal taati mu toll commencé di ko clash wala li kenn xamul li mu doon non c'entra niente secondo me però. mais man instant bi lu ma comprendre man instant monde bi ni muy doxee nii nit yi par exemple waa surtout góor ñi seen pervers fu muy yegg tey yow boo doxoon ñaari jigéen ñi dox si mbedd bi nii ku sol marinière ak ku sol pantalon bu yam fii affaire yi seer yow kan la ñuy woo nga yàq. loolu xam nga question d'éducation. waaw mooy li ma la wax rek léegi yow pour nga mucc si loolu yëpp tamit peut-être am na benn certain mode boo xam ne boo ko solee peut-être mun nga si mucc quoi non c'entra mais mun nga si mucc. mais góor su bonee bonam cioè non c'entra niente il fatto che non d'accord tanto che sei una donna c'hai tette culo basta che barma di cadri è quello che gli interessa. ancora ñu tamit war nañu di nga gis xale bu jigéen lu mënti sol yow di nga ko di nga non mais man du man rek sama problème bi du man mais si amuñu parce que man si amuñu moo tax yow li waaw mais am na ñeneen ñu éduqué wul nag parce que bu nekkee man rek man xam naa sama bopp du ma def loolu mais am na non è responsabilità nostra yaa ngi dégg ñi nga xam ne éduqué wuñu leen ñun seen genitori ñoo leen waroon a éduqué wuñu ko mais non è che adesso perché alcune persone non sono state educate léegi io devo vestirmi in un certo modo mais yéen par exemple di ngeen nekk xale seen kër yéen am na mode boo xam ba leen ko solee seen yaay dañ leen bàyyi ngeen génn non mais ba tey mi ngi noonu mais xale déglu ma rek même ba léegi li ngay nekk am na ñoo xam ne seen kër ñoom seen kër fi ñu nekk dañuy dem ba nekk mag ba am ay war a toll si sëy mais ba léegi seen kër ba ñuy génn am na ñoo xam ne ñëwuñu ko solee génn parce que bu ñu soloon du leen bàyyi ñu génn parce que am na ay góor yoo xam ne par exemple am na dama def ni yàggul dara yenn yàgg yi sax quoi man damay fàttali bu may te góor laa de bi may nekk xale gën a mag gën a kii tuuti am na ay wat dégradé mu ko njëkkee watu ba mu ñëwee sama yaay daf ma wat ba ma takkee seen mu ñëwee daf ko tekki su ma gisee ma def loolu daf ma si indi ay problème ba léegi maa ngay def mais dañuy waxtaan quoi bu waxtaan rek mooy loolu mais c'est pas que dama leen di juger mais c'est juste que damay wax li ma xalaat quoi man pour boobu waaye yow léegi nga baal mais yow en tant que góor tey soo gisoon xale bu jigéen bu romb kenn ki sol lu gàtt keneen ki sol lu normale daal non man dama si xool kenn nessuno numero dafa li nga wax ni perché non mi serve non la no man damay wax in generale però du man rek quoi parce que man booy wax bu ma jox man kese da ngay wax in général parce que man sama idée rek kon parce que man nekkul man ni ma mel noonu la ñëpp mel non mais yow yaa fi góor tey dafa naa maa fi góor d'accord naa mais man damay taxaw di wax place ñeneen ñëpp tamit du ma kese ma yow yow man tey déglu ma rek mën naa la romb yow dama laaj numéro mais kii romb la laaj den numéro keneen romb la laaj den numéro keneen romb la laaj den numéro yow Ndiaye laa wax yow soo gisoon xale bu nessuno laaj ma kenn numéro perché yow yaa ko def say esempio alla fine yow yaa ne suñu waaw léegi dama posé question tontu naa la nessuno nga ne ma réponse day gëmm